wa tukrahu danañu sib asalaatu julli fi sarawili ci tubay pantalon illa ida kaana lu dul bu nekkee fawqahaa ci kawam shay'un dara lu koy yiir kaw kile ba ndaxte melow pantalon dafa xaw a teddadi ci julli lu dul ndawi jamono nag tabaarkalla tàmm nañu ko ba ay mag sax da nga leen di gis ci jàkka yi ñu yor pantalon bu wow koŋ di ko jullee yëgatuñ ca lu xew waaye ñaaw lu ga ci wàllu sharia moom buñ ko yëgulit ma nga ca wa man tanajjasa koo xam ne dafa sobewu sawbuhoo càngaayam walam yajid amul sawban sir gayrahu bu dul moom ba tey walam yajid fekk amul it maa a ndox yaxsiluhu bihi mum ko mën raxase wala su amee ndox it law wala aw lam yakun dafa nekkut indahu fi moom maa yalbasu leneen lu mu mën a sol xataa yaxsilahu ba mu di ko raxas ci ndox mi mu amee te fekk yooyu yëpp waxaafa xuróojal waxtu ma ngi ragal waxtu yu génn su fi jekkee di fexe lu mu mën a raxase sobe bi mbaa lu mu mën a summee bi wuti beneen yooyu yëpp xajatul ci waxtu yi kon na ba lépp sàllaa mu dem julli bi najaasati ànd ak sonam ndax kat wala yaxillu du dagan mukk taaxiru salaati yéexal julli tardeel ko li adami tahaarati ngir ñàkk laab gan laabu xabas déedéet laabu xabas moo gën a woyof gu xadas ñàkk ko du tax di ko dabu ba génnee muxtaar mi sa julli déedéet balaa muxtaar mee jeex laabu xabas gi nga julli aale sobe si wa man faala zalika ku def loolu nag te tey ko faqad asa rabbahu kon mooy na boroomam julli wut laabu xabas tax nga julli ci daruri loolu waxuñu wa man lam yajid maa yasturu bihi awratahu ku amul lu mu sànge awraam du tee mu julli sàllaa na julli uryaanan di yaramu niin suñu dee mbooloo du tee ñu def mbooloo naka mu ko tafsil ba amee ci téere yi fiq yu mag ya bu fekkee mbooloo lañu te mu dig lëndëm fakal mastuur yi na ilimaan avancé ci kanam maa moom yi rang ci gannaaw su fekkee lëndëm amut nañu def benn sàppete ku ne gëm ku xippi xool sa awray bopp mbaa awray yilimaan sa julli yàqu ndax gëmm gi bi manzilati libaas wa man axta al qiblata koo xam ne dafa moy